Kina kuy borom jamono gani nama ngi Tiwaawan aseti borom jamono gani nama ngi Tiwaawan lakina kuy borom jamono gani nama ngi Tiwaawan Gani nama seni Tiwaawan rajana kuy borom jamono gani nama seni Tiwaawan bismillahi may bagay waji dari diway ngeen kamul ki may bagay may ane Tiwaawan bismillahi may bagay waji dari عبده هو شيخ تقي هو عالم هو فكر يجيب بسم الله ما يبقى Dia ko zumeni pa ba? aku gak gis nih bahasa kira kalau saya kon bu ko wéy soo xamul ki may bëgg way mooy amiin ca Tiwaawan man damay laaj ba xam am na ku fi gën a bëgg Sëriñ Abdul Aziz amiin ca Tiwaawan Surani Najarama Mam Cheikh ni Gatchingalama Mustafa Jamil ni la jaajëf yaay amiin yaa Tiwaawan yàlla yàlla jëmul li leeram dak di barki sanguma mu gënu bala Tiwaawan waaw big ma tàggi Sëriñ Amdu dama jaxle nga ni nërëm mënuma imagine sax tis bi dal waa Tiwaawan bi nu jullee Sëriñ Amdu def ci gàmmu bay ñi bësi mënuma imagine sax tis bi dal waa Tiwaawan
yaa ngi dégg jaay na gaynde tariixa ba gaynde ki doon dog buumi gàcci góor gaa gaynde si ruqi laa fa waaja ko yoroon ma nga tëdd fee di waawan yàlla yàlla dolli leeram tax ci barki al amin ma nga dundu ci baay sa dim gi ñer naa xalaat man maa ngi lay jooy ba ma laal sa dim gi ñer naa xalaat man maa ngi lay jooy ba ma laal alamina sa dim gi ñer naa xalaat man maa ngi lay jooy ba li nga yoroon kenn du ko jëlaat ci Sénégal ak fi nii ba Tiwaawan sa dem gi dem naa xalaat benn di xëy di xëy ci wàllu suñu xëy te amul problème banque di génne ci poosam chaque jour 500 000 francs dépense wàllu suñu amul xëy te amul compte bancaire bokkul ak ñiy ñëw mu yoroon leen seen kër ravitaillement complet bokkul ak ñiy indi ordonnance bokkul ak ñiy am problème ak justice muy def intervention kon góor gu mel ni bu liggéey Sénégal jar na xalaat kon sa dim gi jar naa xalaat man maa ngi lay jooy ba ma laal li nga yoroon kenn du ko jëlaat ci Sénégal ba Tiwaawan moom lan daan diitaloo moom lan daan delloo aljana ngay teral Sëriñ Abdul Aziz Tiwaawan moom lan daan diitaloo moom lan daan delloo aljana ngay teral Sëriñ Abdul Aziz Tiwaawan Abdul moom lan daan diitaloo moom lan daan delloo moom lan daan sagoo fu nu jëm di ko amoo fii Tiwaawan yow la daan diitaloo yow la daan leerloo Sëriñ Abdul Aziz Tiwaawan tabarakallahu kaaw jërëjëf kontaan nañ bu baax a baax ci teewaay bi boo nañ la gàntaloo ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax